aywa Mouhamed ñu tàmbaleeg l'observateur li mu xëyee bari na ci xëtamu njëkk Alaaji Babacar Fall la ci gën a fës mooy stratégie politique bu Ousmane Sonko mi ngi koy xëy di jàngat moom l'observateur. Abdoulaye Wade ak soxnaam bi Viviane Wade ñi ngi dellu si ci réew mi ci Ndakaaru couple Wade à Dakar mooy l'observateur bind ñëw na ak ñu nit ci lu ñu seetlu ca mbokki laayeen yi mu di bu ñuy jàng seen jàng yu neex yooyee ni ñuy yàggaayoo ak di ko baajee seen loxo chorégraphe booba ndeke dafa am lu ko wundu dafa am lu ko waral. L'observateur mi ngi ñu koy wax ñëw na ak ñu nit ci doomi Sénégal yi nekk ci Tunisie ak jafe-jafe yi ñu fay dund jamono ji am na ñu leen xamal ne am nay délinquants yu bëgg a profité ci situation bi def naka sudul noona ñu neen ñemeetuñu sax génn dem supermarché gis nañu ay étudiants yoo xamante ne ji léegi njàng ma cours en ligne la ñu koy def yii l'observateur moo ñu ko wax. Sadio Mané mi delloo di footballaat l'observateur it xëy na di ñu ko xamal yi mooy yi ñu mën a jàngee ci xët mu njëkk yéenekaay bii di l'observateur. Soleil national li mu xëyee bokk na ci lu aju ci Sédhiou ka xaalis bañ fa dugal 289,5 milliards ci juróom-ñaari at ngir bëgg a suqali diiwaan ba. Direct News xëyee coowal abri provisoire yeeg ay révélation yu ci Cheikh Oumar Anne def. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci candidature yi sampe ngir wuutu Macky Sall ci bopp réew mi li mu gis moo di gaañaa ngi feeñ bés bi le jour di kay loolee nañu jamono ji kon ñu bëri yëglu nañu Idrissa Seck Déthié Fall ak Mamoudou Ibra Kane. Le Quotidien ñëw ak ñun ci tournée présidentielle ci diwaanu Sédhiou googee ma ngi fa jëm altine ba àjjuma fa la war a nekk waaye stocku chantier yu ñu commencé te yeggale wuñ ko ma ngi ko fay xaar. Laas xëy nañu xamal ne Idrissa Seck def na déclaration waaye mbir yi daal dese naa leer ci bopp nit ñi. Réew mi Quotidien gis ne Idi ak Macky ñaari candidat yu nar a génn ci biir Benno ñu ñëw ci beneen yéenekaay mu di Source A yi mu xëyee bokk na ci 2024 gi mu gis na yëf yi tàmbali naa tasaaroo ndax candidat yaa ngi yëglu kenn ku nekk di wane sa bopp. Déthié Fall Idrissa Seck Mamoudou Ibra Kane kaddu yi Aïssata Tall Sall ak Mbaye Dione bu AFP. Enquête ñëw ak ñun ci candidature yu bari yi ci biir Yewwi Askan Wi li mu gis moo di mën na leen a dimbali que mën na leen a lor. ñu ñëw ci Les Échos kaddu yi Déthié Fall ci xët mu njëkk yéenekaay bi nee na pare na bu fekkente ne fal nañu ko. Walf Quotidien xëy ñu xamal ne présidentielle 2024 yi Idrissa Seck ak lim ci waxul lu leer jàpp fee jàpp fii. Vox Populi xëy ay kaddu yi Déthié Fall yu jëm ci candidature ci présidentielle yi nga xam ne moom la ñu dëdmal le mandat Idrissa Seck la xëy juddu ngir doon président nee na Idi jege na lool yëf ya maanaam toogu gi. Tribune xëy ñu xamal ne moom Idrissa Seck opposition bi dafa mel ne dañ ko dumóoyu moom it aw na yoonu wan ginnaaw Macky Sall fël yoonu boppam ci présidentielle yu 2024 yi. Libération moom leneen la xëye mu di benn taalibe bu ñu fekk mu faatu ci kër gu ñu doon tabax te yeggul fële ci diwaanu Njaareem M Cissé nee na dañ koo pandar ab xaritam moo ko pandar moo def jëf ju ñaaw jooje. Alaaji Babacar Fall ñu jeexale ak wàllu tàggat yaram record xëye ak ñun ci kii di Sadio Mané ñetti weer ginnaaw bu mu toogee footballul démb football na ñaar fukki minutes ak juróom-ñett rek stade dikk ak ñun ci gaynde yeeg li ñu football fële ci bitim réew nee na Sadio footballaat na kii di Diallo muy Habib Diallo moom mi ngi gën di wane boppam foofee ca France. ñu jeexale ak sunu lamb li mu xëye mooy rëg-rëg ak Sa Thiès jàkkaarloo bu mujj nee na wane na ne combat la bopp buñ ca yeggee combat bu neex timiti lay doon. Alaaji Babacar Fall. Mouhamed Ndiaye jërëjëf ba ci kanam